rek ma jóg ma daal di simmi caleçon bi. waaw mun mi waxtaan ba pare man ko non xaaral ba nu pare si lii après daan waxtaan incha allah rek ma simmi caleçon bi. waaw ma simmi caleçon bi rek fekk teg naa samay bagage am naa benn genre lubrifiant bu neex. Michel. am samay glaçon. def sama cristal ci côté bi. ma jël lubrifiant bi def ko ci affaire bi noonu di def ay va et vient di def ay va et vient ba affaire bi jóg. ndax lubrifiant bi c'est comestible mën nga ko lekk. waaw rek ma sex affaire bi. monsieur yuuxu ndax li musuma ko defal bon dama ko daan maccal mais bii musuma ko defal ndax dama ko waaj. Minda. rek waaw. rek mu yuuxu ma chérie man ka defal ndànk rek pareeguma man ka ajal say tànk te ajal tànk yi ci. waaye yow déedéet attends yéen kañ ngeen juboo ba nga koy defal loolu yëpp. juboo man maa bëggul mu wax. yow kon ci xuloo bi noonu rek nga ñëw rek di ko defaral ay mbir comme si ce n'est rien fait. wallaay ñu ngi xuloo mais bon ñu ngi waxtaan ñu ngi wax et tout mais dañu xuloo. yaa da ngeen classante daal loolooy classé di wax ak nit ki fekk da nga am loo ko dencal waa ok. c'est ça dama ko classé man maa ko tooñ nag de maa ko tooñ dama bëri histoire. waaw maa ko tooñ ba pare mere ka. waaw moom dafa bëgg jàmm léegi après noonu mu ni ma ci. dëgg man ko noonu yëgal say tànk. waaw xoola ma jël ñaari njegenaay yu ndaw man ka tegal fii sa benn tànk nga teg fii sa beneen tànk comme noonu mu tëddee noonu jaaxaan. comme kuy accoucher rek comme kuy xaar jigéen waa ok. ndax ma ndax may mën di jot bu naa nees bi ndax moom dafa set moom fépp ma set lépp lay raxas moom dafa set. Minda waaw bu naa nees bi daal nga ci taamu waaw ok. bu naa nees bi laa ci taamu. musuma ko mar. rek ma ñëw rek jël cristal bi ak glaçon bi noonu macc ko ba sama gémmiñ bi am fraîcheur rek. rek ma sex foofu jël sama làmmiñ bi di def ay va et vient di yéegi di wàcc. mun ma chérie boo yàkkamti léegi damay jouer man ko jouir bu fi jouer de. ma chérie wax ko ci la de. wax kay waaw mu ne ma damay daanu. ma ne ko léegi ma ne ko yii ma bul daanu pareegu ma. mu ni ma léegi comme que nii la man tamit dama la gardé benn secret. moom moo yemal waa. léegi nag xam nga depuis presque 8 ans ñu ngi marié mais am na benn position bi nga xamante ni mosuñu ko def wala y a beaucoup de positions yu ñu mosul def. waaw mais bi mu wax tey bi mosuñu ko def. mais Aouda merci waaw man tamit je savais pas. ma chérie ma màcc ko màcc si yaram bi amul fu ma màccul. yéeg ñu flirté noonu rek mu. kin de bo réew nga waa. mu jël ma rek dóor ma ci kaw lal bi. mu dóor la ci kaw lal bi. boobu xabtab lu nga. boobu fa nga ko yóbbu sori na. wala dama ñëw rek mu tëdd rek yow ngaa yi sama tànk rek mun ma ajal sa tànk yow tamit ma aj. waaw ma chérie bu may maccal lu neex li nga xam ne. ay du ko laal moom dafa mën a macc. wallahi mu may maccal macc bu neex bi nga xam ne ba pare di ci bombaale affaire bi di macc di bombaale affaire am bi. wuy yaay. ba pare di laal sama cus yi. di laal fu ne. ma chérie man depuis man la 10 jours defuñu dara. ma tooyal la ko xet. boobu xooñ nga ba egg ci xam bi xooñ nga ba xam. ba dar xooñ ba dar ba xam. xale ba ñëw rek. ma ni mën a. déggal fafol di mu woyoo mu naan yéen réglé leen baax na. ma chérie. ma chérie foo nekk. yaa ngi Sénégal wala yaa ngi egsi.